abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw abonneel gaaw abonneel gaaw Touba Xassida TV rahmatullah mbokki Touba Xassida TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax waaye di leen ñaanal weeru koor wu mag wu sell wu tedd wii ñu nekk ñu ngi leen ciy ñaanal jàmm ak salaam di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné ci suñu chaîne bi di Touba Xassida TV Touba Xassida TV ñu fas yéene leen rek indil leen ay vidéo yu am solo ci wàllum diine wàllum njàngum xasida rawatina wàllum kuréel gi nga xam ne si ne jamono yi ñu toll ñoo ngi ci li nga xam ne moo di weeru koor kuréel yi yëpp nag fas yéene jëm ci kër Seexul Xadim gi nga xam ne si ne mi ngi nekk ci wetu jumaa ji kon ñu di ci ànd ak kuréel yi di leen ci àndal ak ay Hizbut Tarqiyyah waaye di leen ci àndal ak mboolem ñi nga xam ne si ne seen yi nga xam ne si ne ñi ngi fi di def ay liggéey yu mucc ayib résidence Touba résidence Cheikhul Khadim kon fa lañ leen di fas yéene di leen fa demal di leen indil li nga xam ne si ne moo fay tukke mu jëm ci wàllu kuréel yi nga xam ne si ne ñi ngi koy jàng foofu ci résidence Cheikhul Khadim di ci ndigalal Serigne Mountakha waaye ci teewaayu Serigne Mountakha Mbacké kon ñi ngi leen ci ñaanal jàmm ci Touba Xassida TV fas yéene leen àndal leen ci incha allah rabbi ak yeneen vidéo yoo xam ne si ne ay njàngale doon waaye ak yeneen vidéo yoo xam ne si ne ci ëttu këri diine yi lay jëm incha allah ci weeru koor wu màgg wu sell wi daal fas yéene leen ci ak di ànd ak yéen saa su ne di leen fexe ba di leen indil ay vidéo yu mucc ayib ngeen di ko suivre bu baax a baax tey ñaan ngeen di abonné saa su ne waaye di ñaan tim ngeen koy partagé tey like vidéo yi ndax lu ci am solo la kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax xam naa ne kuréel gi nga xam ne si ni moom leen di njëkk a présenté rek ci première ñi nga xam ne si ni moo di Ramadan première jour Ramadan kuréel Hizbut Tarqiyyah lay doon ci njàng mu am solo incha allah rabbi kon ci kanam tuuti rek incha allah danañ leen ko digtal di wéy ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne bi di Touba Xassida TV seen studio Touba Xassida TV ngeen koy teewloo waaye tim yéen a ngi koy teewlu bu baax a baax a baax li nga xam ne moo di résidence Cheikhul Khadim di leen sant bu baax di leen gërëm wa asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu suivre vidéo bi وسلم تسليما يوم الثلاثاء في أوائل رمضان يوصل للأجل بلا ميزان أنجل بشره لسان يوصل للأجل بلا ميزان جملة ما في كتب
الحمد لله الكريم ذي المنن على الشفاء بفروض وسنن في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا وسيلته مالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم الخاطر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أخاف وإنني يا بر يا كريم داعي عن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منا بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سلواك فجدت لليوم بخير منني وخذتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كان اقتداء الناس يدخلني في شرك الخناس وكفر للأملاء والإقراء أزهر في التعريف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي فقلت ذا بالمصطفى الشفيع عين الرسل ومناته معا يسرع في سريعا يا بر يا غفور يا حليم إني أمر تائب مريم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي خليل المنام يا خالقي يا كامل الصفات
المصطفى والآل والصحابة أبلي خير الاسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم وليكشف الليل الهوى البهيما بحرمة المحبوب إبراهيم وليصب خير حلال طيب وخير دينار بحق طيب وصفه في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق الطاهر ورقني ترقية خفية بذكره رقيا الصفية وقي أذايا عربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة صل على أبيهم والآل. jërë ngeen jëf mbokk yi, santati nañ leen bu baax ci chiffre gi ngeen chiffre vidéo bi, waaye di ñaan saa su ne tamit ngeen wéy di continuer di abonné ci Touba Xassida TV. Touba Xassida TV dafa nekk chaîne diine, chaîne bu am solo, chaîne boo xam ne si ne dafa jëm rek ci wàllum diine, loo xam ne si muy kuréel, moo xam ne muy njàngum rajas, moo xam muy ay màggal, ay gàmmu, et cetera lépp loo xam ne si ne jëm na ci diine rek incha allah ñu fas yéene leen di leen ko indil ci chaîne Touba Xassida TV incha allah. tey ñaan rek ngeen wéy di continuer di abonné bu baax a baax. kon yéen ko déggandoo ci njàng mu am solo mi nga xam ne si ne waa kuréel Hizbut Tarqiyyah jàng nañ ko ci premier safar bi, wax dëgg yàlla njàng mu neex, njàng moo xam ne si ne tabarkàlla macha allah. képp koo xam ne si ne yaa ngi ko doon teewlu rek xam nga ne incha allah xam nga ne bu baax a baax njàng mi am na solo, te loolu premier jour Ramadan bi la. kon luñ gën a jëm ci kanam rek jàngkat yi di gën a bàyyi xel bu baax a baax ci njàng mi, waaye di ci gën a concentré bu baax a baax ndax xam nañ ne première weeru Ramadan moom nu mu mën a def day xaw a tar, day xaw a metti, te xaw a tàng aussi, te luñ ci gën a dem di ko gën a miin, waaye luñ ciy gën a dem te incha allah rabbi di leen gën a mën a indi ay vidéo yu am solo. kon mbokk yi ñu ngi leen santaat bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonné gaaw abonné Touba Xassida TV aboneel gaaw tey like Touba Xassida TV aboneel gaaw Touba Xassida TV